Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonner بفيك يا الله baabul li ab buntu la jaami xam bu di aji boole fi salaati ci julli buntu la boo xam ne daa boole masala yu bari yu bokkut te aju ci julli wa aqallu ma gën jaa ñëw la nga xam ne yu ji si dana doy almaratu jigéen minal libaas ci ko daay fi salaat ci biirum julli fi salaat ci julli ak dirhu mooy mbubb ma alxasiifu may aji tal alsaadixu may aji jot allasi ma nga xam ne yastu dana suturaal dufoora xaddamay xaa bittib yaari ndegoom ya waxoo moom ak dirhu nag alxamiisu mooy mbubb wal ximaaru ak mu muuraay alxasiifu muy aji tal ci ne jigéen moom bu dee julli war naa sàng awraam yépp te yaramam yépp awra la ba mu des kanam gi teng yi kon nag war naa sol yooyu tal te jot sukk bay buubu ci kaw ndëgg ya muuraale muuraay goo xam ne moom it day nekk muuraay gu tal bu nga xam ne rek léegi kanam ak téngam rek moom la sañ a feeñal bu ñu gis ne dana doy arrajula góor fi salaat julli tawbul malaan waaye yi mu du mel góor na moom awraam ni tàmbalee jumbo xam ba ci bëti woom rek nga xam ne kon sàng awraam yomb na kon moom benn yére rek bu ko amee mu doy boo xam ne sàng na awraam teewul nag sopp nañ mu rafetal col ga ànd ak teggin ndax kanam boromam bi mi taxaw wala ñu xot tii du muur an faxoo ba kanam aw wacc faxoo wala kanamam fi salaat ci julli ga aw la jëmm wala muy tàppe mooy lem rek fiyaa baxu ay yéreem aw yëg situ wala muy lem saxaraxoo kawaram daa xam ne ku mën di julli ku mën doon nag taamooñu muy muur ba kanam wala kanamam dañoo bëgg bàyyi kanam nga ak bakkan bañ caa muur dara ba tey taamooñu ngay bëgg a julli rek daal di wax say yére ndax dañ yére tax suuf mbaa lu mel noonu mbaa bu dee borom kawar yu guddi yi mel ne naar yooyu ñu lem seeni kawar ndax rek bañ mu tax suuf mbaa yu mel noonu ba tey loolu taamooñ ko tey ma nekk loolu ak sib lay doon lu mel ne daa fekk ñuy liggéey ba tax ñu lem seen yére mbaa ñu lem seen kawar ba ñu julli nag far wéy ca noonu rek julliwaale noonu xam ne julli ko waralul lem nga yére ya mbaa lem nga kawar ya mbaa lem nga kawar ga loolu kon du wàññi dara wa kullu sahwin bépp juum fi salaati ci biiru julli bi siyaadatin ci dolli falees jut na sujjóot la xoo ñeel ko sajdatayni ñaari sujjóot ba xam ne salaam ci gannaaw salmal yetta shahab dana taaye laxumaa ñeel leen ñoom ñaar waaye yetta shahab dana taaye laxumaa ñeel leen ñoom ñaar wayu sallimu te ñu salmale min xumaa ci ñoom ñaar daa wax ne bu fekkee dangaa jóom ba yokk ci julli yi waaye yokku kese la kon na ngay sujjóot ba xam ne salaam mooy da ngay julli ba taaye ba salmal daal di sujjóot ñaari sujjóot nag del taayewaat salmalaat ñoo ko wa kullu sahwin bépp jóom bi naqsin ci wàññi fal yasjud na sujjóot la ñeel ko qabla salaam njëkk salmal ida tàmm ndem mat na tashahhuduhu taayaam ja summa yatashahhadu topp dana taaye wa yusallimu te muy salmal waxee la waxee sa it ne laa yu'iidu du baamu ak tashahhuda taaye ja bu fekkee dangaa juum nag ba wàññi ci julli gi ni ki nga fàttee jàng aw saar mbaa nga fàttee taaye digg loolu wàññi la kon loolu sujjóot qabla salaam nag mooy dangay julli di taaye ba def asalaamaaleykum bala ngaa wax asalaamaaleykum nag nga sujjóot ñaari sujjóot daal di baamuwaat taaye ja nag door a silmal léegi mu ne am nañu loo baamu taaye ja teewul baamu ko taaye ga sopp nañ ko ndax dañoo bëgg rek silmal bi topp taaya wa man naqasa ku wàññi wala saarate mu dolli sajada mu sujjóot xabla salaam yi njëkk silmal koo xam daa dolli ci wet wàññi ci wet lu bari bari mu am ci julli xam ne yokk na fee wàññi na fee su boobaa day ëppal doole wàññi ga daal sujjóot ba tey xabla salaam wa man nasiya ku fàtte an yasjuda mu sujjóot ba'da salaam yi gannaaw salmal fal yasjud na sujjóot mataa ma zakkarahu saa yu ko fàttalikoo wa in taala ak doonte yàggoon na daalika loolee nee na bu fekkee dañ laa digaloon sujjóot ba'da salaam ndax dangaa yokkoon ci julli ga nga fàtte ko nag lu mu yàgg-yàgg rek kon saa yoo ko fàttalikoo te amee ak laab rek na nga ko daal di def ndax moom toroxal seytaan rek la ne julli ga matoon na ba am loo ci yokk wa in kaana ndem nekkoon na nag
xabla salaam di njëkk sëlmal sajada mu sujjóot ko inkaana ndem nekk na xariban di aji jege bu fekkee dangaa wàññi woon mbaa nga boole woon wàññi yokk ñu digaloon la sujjóot xabla salaam yow nag nga sëlmal far ba fàtte ko waaye nag yeggut kon na nga koy def rek sopp ko nag ba xabla salaam waaye du ci wàññi dara loolu nag mooy bu fekkee yeggut wala in baaxu da ndeem yàgg na ibtada amu sosaat salaatahu julleem nga bu fekkee ne nag dangaa wàññi woon loo xam ne mat na ñetti sunna ñu digaloon la nga sujjóot ca xabla salaam nga fàtte ko bu sëlmal te mu yàgg nag kon moom julli ga day yàqu bu fekkee ne taxam ngay sujjóot xabla salaam mëttoo ñetti sunna nag niki benn la woon mbaa ñaar waaye mëttoo ñett te xas na yàgg te defoo ko da nga koy far bàyyi noonu rek te du koy julli ga baax na moom lay wax na illa an yakun dara bu dafa nekk dalik loolee ñu naq ci seen ci wàññi dara xafiifan lu aji woyof ka suurat ni ki saaroo maa ummil qur'aani ànd ak fatiha aw takbiratayni wala ñaari kabar aw tashahhudayni wala ñaari taaya aw shifi dalik wala lu nuróog loolee balaa sey kon di dara xale yi di ko war bu fekkee la wàññi woon dañ digal ko sujjóot xabla salaam day ñaari sunna rek mbaa muy benn kon bu ko see fàtte itam yàgg rek da koy far bàyyi noonu mel ne mu fàtte woon wax ñaari allahu akbar wala mu fàtte woon wax ñaari sami allahu liman hamida yi mel noonu yooyu mën ko bëgg a misaal nag mel ne saa yu ànd ak fatiha moom mat naa teylu ndax dañoo wax ne saa yu moom soo ko bàyyee li ci ëpp da nga bàyyi yetti sunna ndax jàng saar wi sunna la taxawaay ba sunna la yoonu ga mbaa dërël ba foofu tu ci nekk sunna la kon soo ko bàyyi ñett lay doon yaari taay itam xam nga benn taay bu ci ne ñaari sunna nga ca su bàyyi ñaari taay kon day mel ne yéenti sunna lay bàyyi kon su daal na ko foofu waaye nga ne mu ko wàlle yooyu yaar wax ndegam taay bu nekkul jotaayam sunna la bu ci bàyyee ñaari taay kon ñeenti sunna lay doon bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Alfayda ngeen di bës fii ñu bind sabone bi fika ya Allah